leeral kaa bi benn yoon. Jessica moom xanaa day nelaw. soo bëggee jëkkër lu sama yoon. gars yi woo leen Jessica ngeen ni ko Soko mu ngi lay woo. Jessica maa ngi lay woo rek boo gisee message bi nga woo ma léegi wax naa ak Mamy Cobra ba noppi léegi woo ma nga dugg ci live bi ma leeral la kaa bi nu mu demee waaw wax la li ma Mamy wax yónnee naa message Jessica. boo gisee message bi nga woo ma léegi wax naa ak Mamy Cobra ba noppi léegi woo ma nga dugg ci live bi ma leeral la kaa bi nu mu demee waaw wax la li ma Mamy wax. man lépp ci yoon laa koy teg man lépp ci yoon laa koy teg waaw man lépp ci yoon laa koy teg. lépp ci yoon laa koy teg bokkuma ak Adamo déedéet bokkuma ak moom. Jessica boo gisee sama message duggal ci live bi gaaw maa ngi lay woo rek wala nga woo ma téléphone mu gaaw parce que woo naa Mamy Cobra am na lu ñu waxtaanee te war naa la ko wax mu gaaw nag mu gaaw quoi mu gaaw na gaaw quoi ñu régler cas bi mu jeex benn yoon parce que man xajuma ci yenn yi daal. Mame Ndiaye Savon doomeram bu toj cottu ndeyam la jarul défendre waaw Mame Ndiaye ku bon la jarul jàppale. Jessica moom xanaa dafay nelaw ma ni Jessica moom xanaa day nelaw c'est quoi ça. mani xanaa Jessica moom day nelaw allo. allo. waaw. waaw Jessi. waaw. noo def. ça va. yaa ngi si jàmm. yaa ngi si jàmm waaw. alhamdulilah sénégalais ñu ngi lay déglu. waaw li tax ma dugal la. ah sa problème bi ak Mamy moo tax ma woo la. ay waay Soko bàyyi li nga génnal si li nga nekk ban problème laa am ak Mamy. mais li wax ji rëy ji nga wax Mamy Cobra sànq ci sa direct bi. tama fekkee ko naaru fekkee ko. non man jot naa wax ak Mamy. jot naa wax ak Mamy woo na la. Mamy daf maa xam ba may woo daa am sama numéro ba may woo. Mamy Cobra woowu la yow Jessica. waa léegi yow man dama. man Mamy jox naa ko sa numéro. Mamy woowu la. Mamy wuy yaay woowu ma Soko xam nga yow di nga jël affaire bi caaxaane ko ba gars yi jàpp nekk. léegi yow da ngay jégalu Mamy Cobra wala. wéy lu ma wax. Mamy nee na ma wuy ma Mamy nee na ma Soko boo taalee sa live nga woo Jessica mu jégalu man duma ko attaqué. c'est que yow da ngay dugg ci guerre boo xamul parce que Mame Ndiaye Savon nit ku bon la Mamy day jàpp ni yow Mame Ndiaye moo la fay te man nee naa ko Jessica kenn du ko fay man wax naa ko loolu ba pare. Mame Ndiaye daf maa jot a xam daf ma xam man ba may fay. Mame Ndiaye xam na la Mame Ndiaye. non yow. maanaam waa kër Mamy yi ñoom ñoo jàpp ni Mame Ndiaye moo la fay moo tax nga koy plaider di tuutal Mamy Cobra xam nga lu mu la. yow xam nga yow mi yaa bëgg yow yaa xuloog Mamy yow yaa xuloog. déedéet mosuma xuloog Mamy Cobra Mamy di sama nit. Mamy kay du ma xuloog moom. waaw Mamy Cobra waaw léegi yow sa xuloo bi Mamy kay sama nit ak Mame Ndiaye yow sa xuloo bi ak Mame Ndiaye nga ma bëgg a dugal par force man daal jaaxle naa léegi man xoolal man temps yi du ma la. yow soo bëggee jàmm mënoo baalu Mamy Cobra rek wax ju ñaaw ju nga ko wax ndax Mame Ndiaye Savon. waaw léegi nu ma koy baaloo Soko nag. mais nga ne ko Mamy Cobra li ma wax damaa juum live bi moo neexoon rek ma wax ko man baal ma. waaw lan laa wax. ñu gas lépp ba mu suul nañ gas lépp ñu suul ko gis nga ay coow baaxul yow coow da laa topp te ku la attaqué man maa koy attaqué yaa ngi dégg. non man bëgguma ànd ak kuy tooñ xam nga mënoon naa la bàyyi ak Mamy Cobra. Mamy Cobra bokkul ak Dior Gueye de Mamy Cobra man maa wax ak moom. waaw Soko déglu ma rek ngir yàlla. waaw léegi man xaaral ma toog. da ngay toog fu leer na nga wax. non bàyyi ma toog yow wuyu ma Soko. waaw. Soko li fi xew yëpp yaa ngi ko doon gis ci biir TikTok bi wala gisoo ko. maa ngi ko doon gis. léegi man dama jommi. te Mamy Cobra masul wax ci say problème yow Mamy Cobra. waaw
li nga fi am problème yëpp waxu ci yow moom mu am problème ak Mame Ndiaye Savon nga nekk ci ubbi sa TikTok bi àddina bi yëpp jëla seetaan nga ciy wax te xam nga loolu yaa ngi dugg ci xeex boo xamante ni sa yoon nekku ci te xamoo xeex bi li ko ëmb moo doy waar waa léegi yow Soko man lan laa wax kon nga ma léegi daal bu dee sama jigéen nga yow jégalul Mamy Cobra nee ko Mamy léegi man damay wax di fàtte lan laa wax Mamy Cobra laa bëgg a xam nga man damay fàtte da ngay fàtte wax naa leen yéen ñëpp man damay fàtte waaw léegi yow wax ma lan laa wax Mamy Cobra parce que man xaw ma lan laa wax ci live bi luy doon erreur si li ma wax yëpp man xanaa xamoo Mamy Cobra yaa man maa tax écarté wul c'est que dama war a xam ni man maa tax Mamy écarté wul sa kaw ba léegi barki yàlla. mais waa léegi balaa muy écarté yow da nga koy jox extrait bi li ma wax. parce que man li ma wax xaw ma ko jox naa ko ba Mamy mer Mamy ne ma Soko barki Serigne Fallou Awa Bousso ma ne ko defal ndànk Jessica bëggul xuloo duggul ci coow xamul lii defal ndànk affaire bi maanaam fan si ñoo ko aggravel yow yaa ngi xeeb loo xam ni boo xamoon nu mu toll doo ko xeeb. man kay def naa ci nag li ma mën ñëppay fen TikTok léegi ñëppay sos man xam naa loolu mais man problème bi sax du loolu Soko man xam nga lu ma jaaxal instant bi mooy que ne lu ma laal mu yàqu man ku ma liggéey man ku ma liggéey bu fekkee lu laal mu yàqu moom yaay xoolaat sa bopp rek xool ni ngay waxee ak nit ñi faw nga xool nag ni ngay développé xam nga parce que Mamy Cobra sa nawle la comprendre man damaa wax dara léegi yow baalul Mamy Cobra mu jeex soo baaloo man ma lijjanti kaa bi mu jeex. mu ne waaw du loolu laa koy daal nee na jox na ko extrait. léegi jox naa ko extrait bi. dafa xuloo ak Mame Ndiaye mais boo waxee si Mame Ndiaye lu baax rek mu ne la yaa wax lii mais Soko daa bëgg a jël wax bi dëggal ko fi mu nekk nii Soko ñëpp ko trahir nañ ma yaa ci des yow yaa des ci trahison bi te trahir nga ma tey man dinaa génn TikTok ak ñëpp dem nañ lii man xaw ma lu mu doon man dañ ma liggéey xaw ma daal c'est pas compris man daal barki yonente bi temps yi lu man laal mu yàqu man liggéey nañ ma daal billaay yow barki yonente bi bul jooy waay bul ma jooy loo waay fot ndey non jooyu ma de dama ree bay jooyi jooyu ma de non kii ma toog ay laay waxal kenn mooy jooy foofu Ibu mooy jooy Ibu man de xaw ma ku ma liggéey kuy jooy Ibu mooy jooy sa jëkkër bi non kii mbenn la mbenn sama kii bi la non mbenn jaru muy jooy xam nga man boo gisee sax man ma woo la dugal la ci direct bi presque 2500 personnes ñu ngi lay seetaan maanaam boo gisee dugal la ci maanaam dama bëgg yow devant sénégalais yi nga baalu Mamy parce que Mamy li nga ko teg te Mamy xam nga liggéeykat la Mamy dafa nangoo liggéey bokkul ak Mame Ndiaye Savon comprendre nga yow baalu ak sénégalais yi rek xoolal léegi yow bu ma waxee Mamy daa nangoo liggéey Mame Ndiaye Savon fële xam nga ne kooku histoire rek lay def non Mame Ndiaye nanguwul liggéey loo ko yàq amul problème Mamy Cobra ngay bëgg ci nii baa nga bëgg ko ci naa parce que Mamy la réew mi bëgg te moom moo baax ci sénégalais yi mësul xuloo kenn mësul xeex kenn mësul attaqué kenn. ñoom ñaar ñëpp laa bëgg ñoom ñaar dañoo bëggante yow ak Adamo ni ma leen def laay def ñaar ñooñu du ma ci dugg di ci def yaa ngi dégg léegi yow wax moo fi amul Soko. léegi d'accord léegi may ma woo Mamy Cobra kon man dinaa ni ko léegi Mamy man sama yoon nekkutu ci léegi nag man nag moom wax dëgg yàlla moom sama yoon nekkutu ci léegi man dama la doon dimbali rek di ci was lu àq ndax man sama jigéen nga te Mamy xam naa ko xam naa Mamy xam ñi nekk ci ginnaaw Mamy yaa ngi dégg. léegi yow wuyu ma Soko ngir yàlla ay waay Soko baalul mu jeex baalul àdduna amul solo ma koy baalu te xaw ma lu ma ko wax tamit waa Soko waa ne ko mu baal ma Mamy baal ma ngir yàlla baal ma Mamy moo baax waaye baal ma Mamy nit ku baax la dama baal Mamy nit ku baax la ku nangoo liggéey la waaw léegi nag ñu baax ñi ñooy ànd ak ñu baax ñi ñu bon ñi ànd ak ñu bon ñi Mamy ak yow ak man Awouskity ñun ñëpp benn lañu fii dara xaju fi xam nga nee nga ñëpp trahir nañ la man maa lay mujjee trahir ndax su ma la doon trahir du ma la woo téléphone. yow kay trahir nga ma li nga ma waxal tey yëpp te man xaw ma lu ma wax. non li ma la waxal yaa ko wax 2500 personnes yi man nañ ma seede yaa ko wax boo ko wax loolu du ma ko wax. xoolal nit ngay waxal léegi ngeen di reetaan mu jékki-jékki na yaa wax li jël wax bi def ko dëgg yow. waaw yaa ko wax li soo ko waxul woon naaru du ko seede. léegi baax na comme léegi yow nee nga baalu nga. naaru moom bett na ma tey Awouskity nag waaw man tey dama jombi comme que ñu dóor yéen barki yonent bi man lii xaw ma lan la man ku ma liggéey laay laajte man ku ma liggéey. doo kenn liggéeyu la bii nag wuy ma bii nag du dara yow waxuloo dara prank la quoi man maa ko def
man maa ko def prank la quoi prank la man maa ko def yaa ngi may dégg allo Jessica connexion bi de mooy daw connexion Jessica bi de mooy daw allo Jessi mani dalal sa xel yow waxoo dara lu ñaaw wala lu maal Jessi connexion bi de mooy daw yaa ngi may dégg xoola mbokk yaa ngi koy wookat dañoo tiit de dañoo ñëpp a tiit Jessica xaaral ma coupé woowaat affaire bi prank la woon quoi prank la woon mais gis naa ni Jessica affaire bi da ko dépassé quoi tu vois prank laa ko doon defal prank man maa ko doon prank doon foo ak moom rek waxul dara lu ñaaw Mamy Cobra Jessi non loolu prank la woon man maa doon foo ak yow rek. man dama jaaxle kat man li ñu wax ci suba xaw ma lan laa rëy nga bëgg tey na damaa wax Mamy xam nga yow boo waxee dama wax Mamy dara gars yi dëggal ko commencé ne noonu la mel nii la mel patati yow du xam nga niñ may def te dara du ci dëgg nga bëgg a jékki-jékki rek ne ma dama wax dama tiit ay xam nga Jessi xaw ma Mamy maanaam prank bi boo gisee ma def ko dama la ci bëgg a jàngaleel àdduna xam nga da nga toog sa live ba mu yàgg ñu ni la non lii moom foo la moom ay caaxaan la wax naa ko awuskiti wax naa ko naaru boo seetloo naaru bi mu duggee dafa dugg rek appuyer ma comprendre nga naaru dafa dugg rek far ci man awuskiti ba mu duggee dafa dugg rek far ci man te ñooñu ñëpp say xarit lañu maanaam dama la jiitu ci ñoom wax ak ñoom ba pare comprendre nga maanaam yow milieu bi nga nekk dama bëgg yow nga nekk jigéen ju dëgër comprendre nga maanaam tey li ma la def tey lii la Alexis Thiam defoon Alexis Thiam dafa dugg rek ne waaw man ak Jessica nii la ñu jaar fii laa ko tëddee du waxul tëddee naa ko sax dafa ni maa ko jox sama lal mu tëdd ci di wiiri wax ji comme ni ma doon li may def nii man di wiiri wax ji. nit loo def comme léegi dafa yomb kay moo tax non dama ne la dama bëgg yow non caaxaan la yow waxoo dara Mamy Cobra man maa bëgg yow nga ubbi say bët nga xam ne milieu bi ñu nekk suba ba léegi man sañuma taalaat laay barki yàlla suba ba léegi sañuma taal laay nee naa lii du jàmm man TikTok lañ ma liggéey ci boppam déparé maag nitu TikTok yi liggéey ma nga képp ku ma bëggoon commencé ma non yow wuy ma sosal lii ba jàmm la non jàmm la yow taala sa live nga live sa live ndax yow sénégalais ñoo la soxla yow du yaa soxla sénégalais yi ñoo bëgg li ngay def Jessica comprendre nga mais il faut nga dëgër buñ nee la yaa wax lii te waxoo ko taxawal nga ni waxuma ko mais yaa wax lii nga paccal say bët di daw di dem foo jëm Alexis Thiam nii la defoon comprendre nga xam nga lu may expliqué yow xamoo dara xamoo histoire xamoo coow tooñoo kenn yow duggoo sax ci politique koo xulool moo la tooñ yow Jessica koo xulool rek yow kooku moo la tooñ yow doo tooñ nit ñi ñoo lay tooñ comprendre nga non yow mosoo tooñ yow nit yi ñoo lay tooñ Jessica nit yi ñoo lay tooñ waaye yow doo tooñ comprendre nga léegi da ngay bàyyi xel ci loolu pour soskat yi bu ñu ñëwee di la sosal nan laan Jessi yaa def lii wala yaa wax lii nga mën a ànd ak sa fit bu dëgër ne leen defuma ko waxuma ko du dëgg. man de dama foog ne sax am na lu ma rëccale wax ko te bàyyiwuma si. waaye waxoo dara lépp maa ko def maa wax lépp maa wax lépp maa dëgg. Soko tamit lii la ma nar a def lii tamit maa jàmm la ku xëy nag man maa def ku xëy ne maa wax lii man am na ku ma liggéey waaye lii du dëgg. est-ce que jéeg ba ca Paris liggéeyu la sax jéegu Paris bi. am na ku ma laal de xaw ma ku mu doon nag. kenn laalu la yow yaa ngi baax wuy ma yow sénégalais dañ loo bëgg. sénégalais dañ laa bëgg ñoo ma ni ma Soko di faw nga def benn prank sa diggante ak Jessica ndax nit ñu bëri ñu ngi yàkkamti yaa Jessica ngeen ñaawoo ma ne xaaral ma def prank bi waaw ma jaarale ko ci Mamy Cobra. ñaaw na ba noppi. ah ñaaw na ba noppi. ne woon naa ñaaw na ba noppi. kon yow da nga kaa gëmoon nga ko. non dama la xam ne da ngaa jékki-jékki wax benn affaire jàpp si ne loolu la ma ne waaw man kañ laa wax te yëgu ma. mais yow la moo tax nga fay sa live la moo tax nga jekk saa rek Jessica fay sa live. dëgg lay wax. la moo tax nga jekk rek fay live bi Elou maa ngi lay bëggee Elou. dama tiit léegi man
xam nga sax waay ju ma waroon publicité Evans Amar moom talu ma ko ma waroon yéegi sa laay ba talu ma ko woo na ma di ma yuuxu sànq ma ne ko talu ma publicité coow lu rëy laa am fay laay ba yaa ngi dégg problème bi loolu la coow laa naroon amaat ma daw parce que man coow li sama jëkkër attanul ay coow te damaa bañ bu dee ba war fee ne di dee yaa ngi dégg. dëgg la voilà loolu laay daw instant yi moo tax may daw cooy te Soko da nga garaaw de waaw keroog xam nga jékki rek indil ma coow lu rëy ne ma nuyuwuma la xaw ma lan wala taluma la woon nuyu ma wax ba bëgg a dee nga lakaamu ci donc dama foog ne loolu nga ma bëgg a def ci maam yi nag ma ne léegi nag Soko moo desoon ci waa léegi bàyyi ma coupé man maa ngi ree bay jooy barki Serigne Babacar gëj naa reewee nii dama tiit de xam nga daa am numéro vocal naan man Jessica da laa ragal mais yow da nga koo confirmé dinaa la ragal moos yow de ku la xamul moo lay ñeme wante man maa ragal Soko Adamo seen lammiñ ñi laa ragal seen lammiñ ñi maa ko confirmé nii dama ko ragal non yow sama xarit nga yow ku la laal ma yow kenn du la laal nitu jàmm nga da ngaa baax waaw di maye ay jëkkër di maye ay jabar ci TikTok bi di leen dimbali di def ay thèmes yu am solo yow kenn du la laal amal jàmm. jërëjëf. gars yi kaa bi lii la woon prank la woon sama diggante ak Jessica waaw ma yëngal ko waaw jaxase xel mi. waa Jessi moom kañ la tapetee nii. bàyyi ba mu fanaan néegu ma woon bàyyi ba suba du ma gën a leeral ko. Jessi kañ la tapetee nii Soko. tooguma sax sama kër ñëw naa ba fii ci mbeen toog. ci mbedd mi nga toog nii non demal kër ga waay balaa Ibou du la laajte. non ci mbeen laa ñëw. su may woo suba ba léegi jëluma ko téléphone ndax bu ma nee lu xew ci TikTok bi rek du ma mën a wax. dinaa wuy ma dugal nga déglu dinaa woo naaru léegi mu jaar fi ma jaar nga xam ne lii ay foo la woon woowuma sax mami talul loolu sax bilaay. ok mais dinaa woo mami woo la dugal ko ci appel bi yow doomu ndeyu mami nga doo doomu ndeyu maam Ndiaye Savon mami mooy sa xarit mami moo baax mami lañu war a jàppale bu dee man bëgg nga ma mami la ñuy jàppale mami Cobra moo jar a jàppale du xuloo du histoire te yow mami sax nga war a jàppale parce que mami moom la maam Ndiaye di tooñ muy muñ parce que mami yaayam ak papam moo ko tere xuloo comprendre nga dinaa la woo appel léegi bu live bi daggee man yow mami ak awuskiti dinañ la woo appel téléphone incha allah. incha allah. may ma dugal naaru. ok ciao Jessica. non lii amul quoi laaren kan may woote nii laaren. hello Soko. taala caméra bi. xaaral ma xool fu ñu koy taal tey sax. ba yàqu noonu nag ñoom boo leen taalal caméra bi c'est appétit di coupé. mami dafa baax mami Cobra nit ku baax la. man dafa nga ni man dinaa jël mami Cobra di ko jaxase ak Jessica non dama doon foo rek di ambiance mais mami xaritu Jessica la mami dafa bëgg Jessica dafa bëgg mami Cobra waaw mami bëgg na Jessi bëgg na mami waaw de ce fait que ñoom ñaar dañoo xamanteegul te man incha allahu rabbi bu live bi jeexee léegi dinaa boole mami Cobra ak Jessica waaw ñu jàppante ndax ñaar ñooñu ñoo war a jàppante nekk ay xarit ndax Jessica xamul coow mami xamul coow ñoom ñaar ay xarit lañ ay nit ñu baax lañ mami baax na kii baax na Jessica baax na